150 la c'est faux. ambassadrice espagnole bi de laa gis mu def. boo bëggee jëlal bi fay ma leeral la nga bind. projet pas nga wax lu leer Mario Dolores du mooy ambassadrice espagnole man de loolu laa gis. maa ciy liggéey maa yor données yi. non pour nañ jëlal rek man jox la nga jël. ko kii wax secrétaire d'état du 250 370 la. ñooy dem. 370. defal ndànk rek ci 370 yooyu dafa am 100 yu demoon daaw 100 yooyu di ñëwaat. ñoo jiitu 150. non maa ngi ñëw 100 yi demoon daaw maam ci ñi demoon daaw 152 ñoo demoon 100 ñoo ñibbisi 100 yooyu ñibbisi. 100 ñibbisi de. ñibbisi nañu c'est pas mal finalement. 50 yi ñoo des. 50 yi ñoom ñoo dem 50 yooyu dem nañu 100 yi ñëw ñoom admis nañu d'office. très bien. donc ci 370 yi génne ci 100 mu des 270 270 yu bees tàq ñoom ñooy dem. ñun daajee ci porte bi bul ma wax waxi leneen waaye man maa yor ne fii waaye nàgg rek. waa nàgg rek nàgg waaye demal nàgg rek xam nga scientifique yooyu lan la. dafa am 250 waaye déglu rek ay waay sin yow it sa bugg mi rafet na maanaam 250 yooyu dafa am 270 yi des yooyu entreprise bi nga xam ni moom moo jëloon avant entreprise boobu dafa ñëw ne soxla naa 100 soxla waat 20 donc 20 yi nga xam ne ñoo nekkoon ci 270. c'est l'entreprise qui paye les frais. c'est l'entreprise qui paye tout. donc il y aura 250 yoo xam ne dañ leen di sélectionné. en ak 250 yoo ak 20 yoo xam ne te dañ leen di dolli ngir ñu dem ci benn entreprise ndax li ci am mooy. daaw benn entreprise moom moo jëloon yëf yi d'où l'importance ma ñëw ci loolu. daaw dafa amoon benn entreprise boo xam ne dafa jëloon sénégalais yi yóbbu leen foofu bi mu leen yóbboo foofu ay problème am fa. ay problème. bu problème amee ñun dañoo déplacé wu dem Espagne et on a porté plainte. parce que yow dinañ nga njëkk a liggéey. non man yàgg naa ci liggéey. D'accord. on a porté plainte l'entreprise espagnole bi ñu ko porté plainte état espagnol bi dafa génne programme bi ci moom jox ko beneen entreprise parce que nangul woon réglementé nangul woon respecté li nga xam ne mooy les conditions pour vous dire que ñun en amont ñooy def sélection en aval aussi ñu ñoo leen di topp ba fa ñu nekk. si c'est à travers nos représentants diplomatiques et consulaires pour xool seeni conditions de vie. ok pour régler loolu. beneen bi aussi wax na dañuy dem Abdou bu ndawal di du wuti fraise xam nga nit dina wax loo xam ne da koy jéem a ñaawal da ngeen di jël suñu la yóbbu leen ñu wuti fraise boobu xam lu mel ni jural gàtt ko ci ñibbi si mën ngaa indi 6 millions. 6 millions lanu salaire su cadre la fii Sénégal. xarmat bu baax la de Pape Moussa. mooy gu te inachevé bu ñu ñëwee waaye maa ngi ñëw rek. non mooy gu inachevé bi nga nar a joxaat ndànk rek ku ñëw du toogaat ku ñëw day bëgg a demaat. waaye ndànk s'il rek vous plaît. te bu ñu ñibbisee. Bii c'est 3 mois la n'est-ce pas? renouvelable. 6 mais mois 3 mois yi te bu ñu ñëwee. 1000 euros 1200 euros. waaw te bu ñu ñëwee non 1500 1800. 6 mois la. te bu ñu c'est ñëwee pas de dama lay laaj 6 mois la. te mbubb mi rafet na ma non yeggale non rek. 3 dama lay mois laaj. 3 mois la. yaa ngi dégg 3 mois la après bu Renouvelable. ñëwee. te bu ñu ñëwee ñun bàyyiwul leen de moo tax boo nee bu ñu ñëwee dañuy bëgg a demaat ak yooyu demoon noonu ma jox la exemple ci 100 yi ñëwoon daaw am na si ñoo xam ne bi ñu ñëwaatee fi may waxee ak yow ci ñun la des ñoo leen di forcer pour ñu delluwaat xam nga lu tax parce que bi ñu ñëw dañoo indaale seen i projet ak seen capacitation barki démb gisoo ñu financé 860 millions avec la DER. ci xale yooyu la jëm. ñenn ci ñoom bénéficié wu ci leen te ba fi may wax ak yow bëgguñoo sax delluwaat parce que am nañ fi liggéey loolu mooy suñu liggéey ci boobu si mooy bi leen accueillir danoo suivre réintégration bi avec des projets et des financements ma yeggali foofu. yaa ngi wax lu jëm ci wàllu bousculade Abdou dama lay wax lu ma teg sama loxo teg ci sama lànk bu ma ko jógee muy xal mu lakk ma image yooyu ngay wax man dama ko fekkee vers 9h la 9h45 mu jeex eggul sax loolu maximum 15 minutes la 10h30 boo fa demee boo moytuwul gis nga vidéo yi foofu set na wet ñëpp déposé nañ parce que bi ñu ñëwee rek lañ ko mu dem au même moment région yëpp doon déposé te fenn amul bousculade te xam nga la moo ko indi 2 personnes ñoo waroon déposé ñoom ñaar ñu xëccoo ba créé fa benn boucan gars yi ñëw seen kaw. non am nañu bousculade nag si yeneen. non waaye d'accord non la mooy bousculade. Papa yow da nga yaakaar yow yaa dëkk Sénégal Papa wala c'est télé ngay waxee dafa ndànk. non xam nga la mooy bousculade xam nga man damay suivre xam nga la mooy bousculade. oui bousculade mooy. tëñëx xibeeg buuxante bi nga xam ne. mbëkkante bi nga xam waaw xëy na mën nañu jàpp ne amul ay Dakar mbëkkante non mbëkkante bi ñu gis mais Dakar rag yu bari fuuli boo am na ci yeneen non man waxuma rag bi D'accord. bousculade laa wax bousculade xam nga yow lépp yaa sëñ Moussa mu naa laaj dara mu leeral ko non non man dama la koy dama koy lancer si dara rek mu leeral ko. ma yeggali
parce que sànq dafa waxoon ni ñu nga xamante ñoom ñoo ñëw si 100 yooyu noonu am na ñu nga xamante ni DER moo leen financé. muy loo xam ne dañ ko yàggoon wax est-ce que dafa am ay audits wala ay rapports publics qui ont été publiés. ak fan la ñu mën a amee gis-gis boobu noonu. donc ku ñëw indi 6 millions sax nan lañ lay financé waatee. parce que ñun ba léegi ñun on travaille sur ça mais mosuñu gis rapport. projet bi lu raw 6 millions jàmbaar. waaw ku indi 6 millions financé waatee amul. mën nañ gis nag ay nit ñu ràññ loolu amul solo mais waaye bousculade amul feneen mais nga leeral ñu si loolu. est-ce que dafa am ay rapports publics. s'il vous plaît dégg na la dégg na ko dama ne ñun géré wuñu ay rapports ñun xamalal la ñun projet bi lañ géré projet bi mooy lan maa ngi ñëw rek mooy bu fekkee ne tey jii un migrant de retour dafa indi un projet boobu ñun bu ñu ko étudier dañ koy dugal DER du ñun ñoo génne xaalis financé mais dañ ko accompagner à la DER financé ko mais donc quand vous demandez daalee xaalis ba pare lu ñu ciy financé moom wax dëgg. non mën nga am 6 millions am projet 15 millions. oui. wala 6 millions sax wala 6 millions sax nga prévoir woon ci takk jabar. merci beaucoup léegi ma gën a soxla financement bi baax waaye sëñ bi dafa am ma yeggali foofu sànq yéen ngay doon wax ne da ngeen taxaw sur le mot désespoir dégg naa suma mbengeen bi sama kal la mu dem ba ne jeunes yi dañoo bëgg ay action concrète action daar mais état du Sénégal teg na ay action non loolu on l'a dit depuis régime bële on l'a toujours dit ma yeggali rek waxuñu ko si fii nii de il faut préciser ça action aussi bi ci njëkk a teg non mais bu interpellé si loolu dama wax xam nga la mooy action bi ci njëkk a teg oui mais tey jii mbëkk mi xam nga lu ko mënoon animé ñëpp xam na ni la migration irrégulière ce n'est que le prolongement de l'exode rural mais nan lay pilote gaal yi du géej gi li ñu njëkk a def mooy accord de pêche yi nga xam ne amoon na mais dañ ko delloowaat mool yi ngir ñu jotaat seen dig deuxièmement lu jëm ci wàllu éducation wax nga ko sànq parce que effectivement booy tabax progéniture la da ngay wàcc mais tey jii formation professionnelle dañ ko privilégié anglais muy kàllaama dañ ko dugal am déet wax nga fi li nga xam ne aussi moom mooy jeunes yi ak seen entrepreneuriat mais PME PMI yi nga xam ne ñu ngi fi daaw ñu am capital ci investissement bi nga xam ne tey jii moom mooy investissement l'État ministère génne arrêté wax ne li nga xam ne tey jii mooy ay marché te jëm bu fekkee ne c'est moins de 80 millions te jëm ci wàllum service ubbil leen ko yéen ñi nga xam ne entreprise yu ndaw yi ngeen am ngeen mën koy jël bu fekkee ci BTP la wala des travaux bu yeggee 100 millions mbaa bu ko weesuwul mën ngeen ko jël yéen ñi nga xam ne yéen jëm ci entreprise yi mais c'est un acte boo xam ne tey état teg na ko donc aujourd'hui li nga xam ne tey jii moom la état di def mooy état comprendre na waaye vouloir réduire l'espoir espoir dafa rëy jàmbar espoir moo fi jëlee Macky Sall espoir moo fi jëlee fi Macky Sall ña ko fi jëlee nga ne ñooñu xaddi nañu ci projet bi nga xam ne moom la ñu indi dama naa la jox ma chiffre bi ils sont au nombre de combien. d'accord boo ma ko mënul jox ma xam ni ko ñoo waxuñ jeunes yi leneen daal daal plateforme bi gis nga bi ñu koy teg ma daaneel foofu. initialement bi projet bi ñëwee heure ñibbi jot na. initialement bi projet bi ñëwee. dañoo taxaw ñu ne quelle est la stratégie qu'on doit adopter ñu ne léegi stratégie bi ñuy adopter mooy dañuy wut plateforme numérique bi ne dañuy wut plateforme numérique ñenn ci ñun parce que cabinet la xalaat la xam-xam la day génn ñenn ñi est-ce que xam ngeen ne bu ñu tegee plateforme numérique bi ñu wax ouvrier agricole ouvrier ba ca Sugeer sama dëkk. waaw loolu la secrétaire d'État wax na ko fii. yaa ngi dégg xalaat ñi ci àll bi. xalaat na ñi ci àll yi. ñu ne léegi nañ ko def garaawul dépôt physique. mais effectivement li ci am. tey faut être honnête yor état taxul nga doon extraterrestre. xalaat ngay am di teg bu defee nii nga joyante avancé te bu ci am kersa. moo tax bi ñu ñëwee dépôt physique bi. mu jur mu am lu mu jur. ce qu'on a fait mooy dañ koy réajuster ngir mën a indi plateforme bi nga xam ne pare na tey finalisé nañ ko très bientôt. dañ koy lancer sénégalais yi léegi nag ñi nga xam ne déposé woon nañ information la. jarul ñu déposé waat ci plateforme bi. seen dépôt physique jarul ñu dem ci plateforme. jarul ñu dem ci plateforme très bien. donc dem leen nañ ñi nga xam ne déposé wuñ nañ bàyyi ñun ñu deful woon dépôt physique ñu dem ci plateforme. non grave du ma la bàyyi nga def ñun voilà donc bi mu am solo la. donc mais métier bi moo defee agriculteur dinaa jàll. ah métier bi. profession bi. yow amoo tool de. profession bi bu ma defee agriculteur dinaa jàll. non du agriculteur kese maanaam présélection la rek présélection tey ñun mën nañ xam. bind rek ne am ay xam nga damay gis ñuy bind ay étudiants ak yooyu xam nga ñooñu dañ leen di daax. mën na leen bañ a dàq.